xam soxna Ummu Sulaym fi ne tey yonent bi mas naa tëdd ci kaw lal ñaq wi taaji ñaq wi taaci Ummu Sulaym ñëw di ko dékkandu dégg nga mu laaj ko looy def nii mu ne ko ñaq wi dañ koy raxe sunu laaj ko nañ ci ngir mu gën koo neexal Sayyidna Anas ibn Malik nee na musuma maanaam gis xet bu gën a neex xetug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na xetug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xetug ñaqam de moo gën a neex parfum misk dégg nga waaw xam nga ñaq mi ngi juddoo ci yow li ngay lekk ak kii daanaka nga xam ne tey ñaq niñ ko xamee moom mënta neex noonu waaye moo gën a neex parfum sikki misk sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu lislaam xam nga wax na leen ne te loolu mi ngi ci sixaayi ne leen maanaam li ngeen def de leen ko seetlu ndax ni may gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaaw waaw yara wara wa amam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami mi ngoog kon kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xasida gi ma doon wax nag sëñ bi yooyu la ci junj wax ne yaa jaa'isa samaa'i lis samaa'i yaa man ju'ilta sarmadan samaa'i duuna ruqiyika ruqiyul mursalin wal anbiya'i saadatil mubajjalin yow mi nga xam ne yaa jéggi asamaan yëpp yow mi nga xam ne yaay sama asamaan man sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow maanaam ambiyaaw yeeg mursaloon yëpp dégg nga maanaam ñoom bu ñu yéegee ba yéeg fañ yem foofee nga tàmbalee sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ bi wax ci lu bare bare wax ba àgg ci wax ne fa mu'jizatuhum ma'an madahiru li mu'jizatika fa anta zahiru mboolem xar baax yi gaa yu baax yonente yi jiitu woon it dañuy jëmmal xar baaxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xar baax lañ ci xar baaxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne ñi ñëw ginnaawam itam di sëñ wax kulliyati mu'jizatun ta'akhkhar nga xam ne tey li ñëw ginnaaw yonente bi itam maanaam seeni xar baax la si karaama yi yëpp day jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i xar baaxam sallallahu alayhi wa sallama kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa wax na ne moom kenn jegewu ko ci len nabiyuna ahmadu ma danaahu abdun lada baqin lahu adnaahu kenn amul kenn ku ko jege